mbokk yi bàyyi xel këru yéenekaay gii di Saabal Tomb ak Saabal TV sa Touba TV di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof. xam ngeen ne tey la ëttu attikaay bu kaw bi war a àddu ci kalaamek PDS gi ak lenn ci la wax yi ñu téye Serigne Fallou Sylla sunu njaatige di ñu toppal fay tukkee mu nuy xamal ne la wax la yokkat yi la wax yi ñu téye ak yu PDS yi ñoo njëkk a jël kàddu leeral nañu li tax ñu def ko dabu ngir ñu neenal dogalu njiitu réew mi jëm ci woote bisub jogante yi xamle nañu ne ñoom ay maréew lañu moo tax ñu am sañ-sañ ci songu dogal bii di jalgati yoon ndax ñaar fukk ak benn lañu may ngir ñu war cee amal campagne bi ci loolu sàkku nañu ci àttekat bi mu neenal dogal bi. toppekat bi nag di toppekat bu mag bi moom ba mu jëlee kaddu teggi na mbooleem lay yi ñu teg nee na ñoom layokat yi li ñu bind ci seen kalaame gi ak li ñuy wax ni daa juunoo mu tekki ne ñoom sax nag dañoo amul sañ-sañu kalaame ndax loruwuñu benn yoon ci mbir mi dogal bi njiitu réew mi jël itam nee na am na ci sañ-sañ ndax ci dogali ndiisoog ndey saati réew mi la sukkandiku xam na ne ba yëf yi dooree ba léegi ndiisoog ndey saati réew mi mooy doxal ndax moom rek am kattan ci jongante yi sàkku na ci àttekat bi mu neenal seen càkkutéef yi bokk yi kon nu wéy di taaxirloo ko bàyyi xel Serigne Fallou Sylla sunu njaatige mi ñuy toppal lay tukkee ca ëttu attekaay bu kawe Saabal Tomb Net mi ngoogu mbokk yi kon njaatige Serigne Fallou Sylla nu di ko jaajëfal bu baax a baax ci topp gi mu nuy toppal lay xew ca ëttu attekaay bu kawe bi mu nuy xamal ne ëttu attekaay bu kawe bi jamono yi kàddu yi ak lay yi jeex nañu kon dakkalaan nañu jataay bi dogalu atte bi dina wàcc feek fukk ak ñaari waxtu yu teg fanweeri simili mbokk yi wéy leen di taataane seeni xibaar fii ci Saabal Tomb Net. Saabal Tomb Net. mbokk yi yéen a ngi wéy di taataane seeni xibaar ci làkk wala fii ci Saabal sunu njaatige Serigne Fallou Sylla mi ñuy toppal lay xew ci subaak léegi ci ëttu attekaay bu Ndakaaru kon ndogal ba wàcc na ëttu attekaay bu kawe bi gàntal na càkkutéefu la wax yi ñu téye ak waa PDS xamle na ne ndiisoog ndey sat réew mi rek yor sañ-sañ bi kon mën nañoo jàpp ne jongante yi day am ci lël bi ñu ko jàpp te mooy ñaar fukk ak ñeenti fan yi mars ndem soob na yàlla Saabal Tomb Net.